بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد في أسمائه وأوصافه والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi santaat yàlla ci fekkee waat jataay bi di julli ci ab yonentam bi nga xam ne yàlla yónniwu ko lu dul muy yërmande ñeel xeet bi wala ñeel mbindeef yépp muy ay melo yoo xam ne ay melo yi yàlla la waaye sedd na ko yonent bi royloo ñu yonent bi ndax ne nañ ko raufun rahim ndax melo yooyu melo yàlla la waaye yonent melo woon na ko kon ñu nit war nañ meloom yooyu tey waxtaan wi mu ngi aju ci huwal awalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu danañ ci laayante biir kem li ñu ci yàlla xenkewal te béréb bi laaj ko jataay bi it laaj ko yàlla dafa wax ci alxuraan ne moom moo njëkk waaye moo mujj mooy ki feeñ mooy ki nëbbu doomu aadama xalifaab yàlla la ci kaw suuf yàlla dafa déclaré loolu ca malawul ala wax ko malaaka yi ak jinne yi ndax iblis ca ñañ doon wax loola ca la bokk te mooy baayu jinne yi déclaré ne dafa bugg a bind bindeef ci kaw suuf mu wuutu yàlla ci lu bari malaaka yi am ci jaaxle ndax ñoom xamuñu mooy yàlla la yasuna allah ma amarum wa yafaluna ma yumarun ñoom ci ndigal la ñuy wéy duñu moy yàlla benn yoon xanaa kay jamono ju nekk rek li leen yàlla digal moom la ñuy jëf ñu ne ko ndax da ngay def ci kaw suuf koo xam ne dana yàq suuf walla mu fay tuur deret yàlla woon leen ne le inni alamu ma la taalamun xam naa lu ngeen xamut kon yàlla su dee moo njëkk jëkkam googu lan la jeexital ci yow mi xalifaam ci kaw suuf su dee moo mujj ana yow mujj googu lan la jeexital ci yow su dee moo feeñ yow yàllaam gi loo ci feeñal su dee moo nëbbu it ana noo dundee nëbbug yàlla googu ci kaw suuf ndax xalifa ki muutu day ñëw ak xam-xamam waaye day dikk ak ay meloom am na lu ci fes lool nag ndax njëkk aadama di ñëw ci kaw suuf
ak bam ñëwee ci kaw suuf ak suñu bés bii tey doomu aadama jagal na fi lu bëree bëri développé na fi lu bëri exploité na lu bëree bëri am na lu bëri lu fi yàqu woon loo xam ne defar na ko kon gàcci ngaalaama doomu aadama ci kattal boromam dëgg-dëgg la yàlla waxoon malaaka yi ne leen xam naa lu ngeen xamut feeñal na ko ànd ak loolu nag yàq nañ fi lu bari nag waaye lu tuuti la ci liñ defar tuur nañ fi deretit waaye liñ fi dundal moo ëpp liñ fi tuur kon yàlla daraam du hasard li tax mu tànn nit ci mbindeef yi def ko xalifaam ci kaw suuf tey lii ñuy waxee ñi di dégg walla di gis ci kattanal yàlla doomu aadama la yenkewal sirru boobu la yenkewal xam-xam boobu ba tey ñu ngi naaw ci asamaan si ñu ngi xuus ci géej gi ñu ngi toll fu sori tey gisante ñu ngi toll fu sore tey déggante waaye ñu ngi déplacé ci ay minutes yu gaaw waaye lu bari nekkoon na fi ci ay wopp yoo xam ne xam nañ ne gaa yàlla mooy faj waaye tey jox na ci doomu aadama lu rëy rëy léegi nag yow lan moo ci sa participation da ngay xoolaat sa bopp ndax yow yàlla ca njëkkam ga booba dara new fi woon la ndax noonu la ñu Anas nettalee ca hadis ba ma wax la ko démb wala barke démb ba mu posé yonent bi question bi ne ko booba dara amut lu fi nekkoon yonent ne ko moom rek moo fi newu feek dara Aliin dogee ca lang ga ne ko ba tey nam fi nekkee woon la fi nekkee moom dong moo fi ne kon xoolal ndax njëkk ak yàlla googu yow bi kenn baaxagut ndax yaa jiitu waa dëkk bi wala mbooloo ma nga àndal wala ña ngay dundal ndax yaa leen jëkk ci ak baax yu baax yi am ci dëkk bi wala ci diine ji wala ci réew mi wala fu mu munti nekk yow xoolal fan nga ci jiitu ndax yàlla daf la waxoon ne fastabiqul xayraat jëkkalante leen yu baax yi njëkkalante nag suñ ko waxee suñ ne bërët jël pee mooy am médaille d'or yow ban médaille d'or nga am ci yu baax yi nga xam ne bi la yàlla andee ci kaw suuf yaa ci jiitu vérifier sa bopp ci daayira bi ana yu baax yan nga fi jiitu ci dëkk bi ana yu baax yan nga fi jiitu ci kër gi nga nekk ci famille bi nga nekk ci réew mi nga nekk ci tariqa bi nga nekk ci diine islam bi ci jaamu yàlla ana la loo fi jiitu wala ci loo fi njëkk kon comme yàllaa fi njëkk yu baax yi fi nekk yëpp moo ko tàmbali yow loo fi tàmbali te ay xalifaam ci kaw suuf su dee am na yoo tàmbali sant ci yàlla tey dolli su dee nag amul lenn lu baax loo xam ne lu ñuy wax la wala lu ñuy def loo njëkkee fenn góor-góorlul te xam ne yow xilaafa ak yàlla ci njëkk awla itam googu yow amagoo ci wàll te danga ci war a am wàll ndax wa is qaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan te war ngaa dox xalifaab yàlla ci kaw loolu kon bala ngay njëkkalantu ci maa doon diw maa doon nangam xoolal yow yu baaxu yàlla yi lan nga ci njëkk a def su boobaa rek yow xalifaab yàlla nga ci njëkkam googu ci yu baax yooyu kon ku ne na natt boppam na peese boppam na évaluer boppam su ci amee baax na ko yokk ndax gaa yi waxtu woo taxawee rek dem nañ te yàlla taxawut moom léppam day wéy su ci dara amut nag góor-góorlu rikkawaay wala ngay wuy ji sa borom nga fexe am lu baax loo xam ne yaa ci jiitu soo ci jiituwut ci nit ñi nga jiitu ci boog ci say maas wala nga jiitu ko ci famille bi wala ci kër gi wala ca daayira ba wala fu mu munti nekk rek yàlla day
nim njëkkee la mujjee njëkk gi mu fi njëkk booba dara amut lépp dana dem ba ko fi nag mu des fi kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram xoolal ndax yow lu baax li nga tàmbali ndax mujjee nga ko Seydina Omar radiyallahu taala anhu daana wax ne xéemut ki tàmbali ki mottali la yéem léegi-léegi waa ji tàmbali lu baax waaye du yegg te wal aqibatu lil muttaqin yàlla nee na mujj goo rafet mujj goo baax tàmbali lu yegg mu ànd ak ngërëmal yàlla ñi ragal yàlla ñoo ko moom kon ñaari garaat ñu ngi ci mooy tàmbali nga yeggali nga am nga ndam waaye nag monté nañ la benn garaat wala tappal nañ la benn garaat wala décoré nañ la mooy yàlla décoré na la ak ragal yàlla te taqwa moom mooy bunt yi wii yépp nag xam-xam ci la ne warsak ci la ne gudd fan ci la ne day dugg àjjana ci la ne wér ci la nekk mucc ci la nekk lu baax yi yépp soo koy uuti rek wuti ko ci taqwa te yàlla ne wal aqibatu lil muttaqin xoolal ndax yow awalu nga ci lu baax ndax aaxiru nga ci lu baax kon foofu waa ji na fi vérifier boppam xool ndax gaa yi nag danañuy wax mandargaam naafeq nee na lu mu tàmbali du yegg ci lu baax lu mu tàmbali du ko yeggali kon nag waxtu woo tàmbalee te yeggali woo te amoon possibilité pour yeggali day am lu ñu cay jàngee tàmbale woon ngir yàlla waaye ak naafeq ziyaare na la fexeel ba mu ñibbi su dëkkee rek yóbbu la ci problème ndax moom musabsabina bayna zalika la laa ilaha ulaay wala ilaha ulaay te inal munafiqina fi darakil asfal yàlla utal na leen place mooy fa gën a bon ci safara mooy seen place nee nañ ñii dañuy jàppante rek baaxuñ bonuñ gëmuñ weddiwuñ bokkuñ ci jullit ñi bokkuñ ci yéefar ñi ñooñu amuñ place ñooñu baaxuñ su dee ci sufiyanke waa loola am na leen luñ ci war a wax ci haqiqa amma ci zahir moom baaxuñ kon góorgóorlul baloo tàmbaleeti waa ji da nga ànd ak moom di ko dimbale parce que amut ku ko dimbale benn ñàkk na ay waajur wala ñàkk na borom kër wala ñàkk na mag wala ñàkk na place am tàmbali nga mooy yow awaliitoog yàlla gi feeñ na foofu ci yow ndax mu ngi ànd ak ñun ci tàmbali waaye mu ñu ànd ak ñun it nag ba ñuy dee ba ca àllaaxira su loolu su wéyee ba yàlla dogal la muy dogal seen diggante sa axiratu ga feeñ na ci moom kon rikkuwaay fexeel baloo tàmbalee ci lu baax na mot ndax yonent nee na jëf yi yàlla gën a bëgg ci jëf yi mooy li continuer ahabul amali indallaahi adwamuha wa in qalla donte dafa néew nag donte dafa néew kon xoolal sa naafila yi nga tàmbale woon yow ndax wéy na xoolal sa sarax yi nga tàmbale woon ndax wéy na sa njàngam alxuraan mi ndax wéy na jàng bi nga doon jàng diine ji ndax wéy na dem bi nga doon dem jàkka ndax wéy na ñëw bi nga doon ñëw ci géew wasifa bi ndax wéy na koor ga nga doon oor ci tàmbalee koor gi ndax wéy na ba yu baax yi jeex kon su saxee rek yaa ngi def li yàlla gën a bëgg waaye yàlla nga ci awaliyatoom bi xalifa nga ci waaye xalifa nga ci aaxiratoom gi it nag moo tax mujj gu rafet mag ñi di ko ñaan ñu baax ñi di ko ñaan rek moo am rek moo solo loolu rek moo am solo kon yàllaa ngi noonu ci awaliyatoom yàllaa ngi noonu ci aaxiratoom ci loo xam ne ñëpp mën nañ koo dégg mën nañ koo lal ci penc mi ñëpp jëriñu ci terewul nag am nag awaliyatu goo xam ne xaas ñoo ko moom ci aqiqa am na aaxiratu goo xam ne xaas yi ñoo ko moom ñu ñëw ci zahiriyatoom gi yow kot yaa ngi ci dëkk bi ana lu fi fës ci biir dëkk bi loo xam ne mun nañ cee teg bët wala mun nañ cee teg loxo ne yow mi yaa ko def yàlla tey moo bind asamaan si fës na suuf si moo ko fi teg moo saxal garab yi moo koy màggal mooy tontural mooy meññal mooy wàccee taw bi mooy saxal loolu moom fës na wa yow loo fi fësal ci lu baax
loo xam ne def nga ko te yaay xalifaab yàlla ci kaw suuf. xam nga ñeewate may xalifaab yonent yàlla may xalifaak nangam xalifaak yàlla moo gën a rëy loolu yëpp. xilaafa bi gën a rëy mooy xalifaak yàlla te yàlla nee na daf la fay teg pour nga wuutu ko fi kon kay looy xaccoo ci leneen comme am nga xilaafaak yàlla bu noppi li ci des mooy liggéey yi mais wax ji amul solo amul njëriñ ndax xilaafa gënta mën a rëy wuutu yàlla ci kaw suuf te yaay xalifaam ndax yàlla li mu wax loolooy dëgg tey looloo tax mu bind la kon kay jaratul nga koy wax nekk nga ko ba pare li des mooy nga jëm ko gérer yow loo fi fësal ana luñ gis ci dëkk bi loo xam ne lu ñuy wax la wala lu ñuy def la loo xam ne mun la ca dut baaraam ca palaasu liggéeyukaay ba ci réew mi ci daayira bi ci parti bi ci tarixa bi ci kër gi ci fu ne yow mii nit soo amee alhamdulillah sante ko yàlla nag waaye bu ca am ak rëy réylu ndax ak rëy yàllaa ko moom ndax mbir mi newoo ci dara dañ la yebal rek ne la wutuma ci lii teg la ci yoon bi xam nga li may wax élèves yi toujours ma ne leen examen boo xam ne waa ji daf la tegal épreuve yi ne la lii mooy question yi lii mooy réponse yi soo ko defee at mi dem ajana moo tax yonente ne ñëpp ay dugg ajana ndare ko bañ ñëpp a war a at mi loolu ñëpp a war a at mi même soo demee sax léegi-léegi tubaab yi ñoom ñu ngi commencé def loolu tubaab yi ci seen examen ak seen concours yi ñu ngi tàmbalee def loolu ñoom dañ leen ne lii lañ lay laajte jox la benn livre nga dem defi recherche rek ngay defi yàlla loolu la def ajana lii mooy tax nga dem fa defal lii bàyyi lii ko kay épreuve yi leer na safara lii mooy tax nga dem fa bàyyi lii moytul lii yow ma ne loo fi fësal loo xam ne zahir la yàlla moom nee na danga moom moo feeñ su dee ay wax la alxuraan a ngi nii su dee mbindeef la wala jëf la wax naa la yii yaa ngi nii yooyu sa bopp kenn gënu la rëy nit suñ daggee gis yàpp ak deret yax sidit ndox mu mën a taxaw di wax di jagal luy naaw jël dëkk lëmm teg ko ci ab géej muy dox te suuxut xeer soo ko sànnee ci géej gi mu suux yow kay loolu day na ci loo xamante ne ni yàlla fësal na ko yow loo fi def lu ne dàng kon comme yàllay zaahir te yaay xalifaam fexeel feeñal loo baax loo xam ne tey nit ñëpp war nañ ko mën a jëriñoo ci sa teewaay wala soo dee su amee rek yow de xilaafa nga taxoon yàlla bind la dëgg remplir nga sa contrat la nga ca man kon nit ku nekk na pare pour xoolaat boppam su ci amee dara na ko yokk su ci amul dara na fexe wuuti ko sinon rusloo na yàlla te yàlla warta rus waaye de la taxoon ñu def la yow contrat ba bokk ndax yàlla du rus rempliroo contrat bi nga xamante ne nii moom nga signé woon ak borom bi te gis nga loolu xilaafa googu da koo dënk montagne yi ñu lànk mu dënk ko asamaan ñu lànk ñu dënk ko suuf si mu lànk ñoom ñëpp ñu yërëmtalu ci yàlla ne ko li attanuñ ko mu ne koy doom aadama jëlal mu ne ko maa ko des waaye li nga des feeñal ko yàlla mooy baatinu ñaata yoon la yàlla suturaal nit ñaata yoon la yàlla dimbale nit te taxaw te penc ma ne maa la defal nangam su dul woon ak man ñaw yow loo fi defal nit loo nëbbu tey day réseaux sociaux yi dañ ko waroon def pour di feeñal xam-xam waaye tey dañ ko def di feeñal mbóot di sosal nit ñi ñooñu day duñ baatin xaw ma kan mooy xalifa bi yàlla ci baatin waaye ñooñ bokkuñ ci kon xoolaatal sa bopp ci baatinet yoom gi yow loo ci def te loolu feeñal na ko ci sa jëmm ji ustaas daan na ko wax nee na xoolal deret ci biir doomu aadama rôle bi muy liggéey fu mu manqué rek foofa paralysé te pourtant feeñut de sa deret ji rafet na sa deret ji rafet na déedéet sa bët yi jekk na sa nopp yi jekk na sa baat bi neex na
tànk bi jub na loxo bi jub na nangam nangam rek ngay dëgg te pourtant ñooñu ki leen di alimenté mooy deret rôle bu rëy lay liggéey moom dafa roy yàlla maanaam dafa uutu yàlla ci baatine toom gi yàllaa yor lépp te feeñul gaa yi ngi mbakku rek sama kër gi sama réew mi sama parti bi sama taalibe yi sama te yàlla ne walillaahi maa fi samaawaati maa fil ard li ci asamaan ak suuf yëpp maa ko moom melal ni deret su boobaa nga am xilaaf ak yàlla ci baatin cër yëpp moo koy doxal loolu moom docteur yi xam nañ ci dara fu ci deret bi dematul rek foofa bokkatut ñi dafay dund yëpp deret dafa nekk rek muy marché te mu ngi ca biir rek am na ci gaañi ñoo xam ne ñu ngi ci biir daayira bi lu fi jag ñoo ko jagal te luñ feeñ fenn ñoom diw ak jiw la ñuy wax rek te fekk ñoo yor lépp yow su deret mu ne muñ lii rek muñal maqaama boobu su boobaa am nga cër bu rëy ci réew mi wala ci mbooloo ma nga nekk melal ni deret rek lu jag yaa ko jagal te doo wax te doo feeñ dal defaral gaa yi rek ñuy fës ñu leen di tudd kon kooku baatin la yii dafa bokk ci yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun war na peser suñ bopp dama am yu ma junj rek am lu yu bari yu des yoo xam ne yow yaa fay yeggal sa bopp yow yaa koy xaatira sa bopp yow yaa koy doxal sa bopp parce que lépp suñ naroon jël yàlla ci yërmandeem gi bugg a jël yàlla ci njëgalam gi yàlla ci tuubalam gi yàlla ci joxeem gi yàlla ci li muy réformer mbir yi ndax mooy mu iidu dégg nga ko day yaatu day sori yow nag yow yaay xool juróom ñeent fukki melo yi yàlla yi ak juróom ñeent ginnaaw bi nga utoo yàlla ci kaw suuf yow loo ci def ci 99 noo am yooyu nga xam ne lu ci nekk rek melo la woo xamante ne nii yàlla nga koy doxal ci kaw suuf yow loo ci def ndax yow da ngay yërëme yàlla nee woon na irhamu yërëm leen ñi ci suuf yaramu ko man fi sama ki ci asamaan yërëm leen ndax yaa ngi yërëm ñi ci suuf bu ci xeeb ginaar yi de ci suuf lañ nekk bul xeeb xar yeeg fas yi de ndax suñ feebaree yaa ngi ut fu ñu wéree ndax yaa ngi leen di wutal luñ dundee wala da nga leen di boyal rek ñuy yàq alalu jàmbur yi ba nawet jot ngay ñëw yeew mbaam samba wala fas samba ndax sa nag yi yaa ngi leen di sàmm te yàlla moom mooy muraqib bu mag bi lépp moo koy surveiller ndax yaa ngi surveiller njaboot gi yonentu ne woon na mag ñi nañ yërëm ndaw ñi gone ñi weeg mag ñi loolu nag waxuñ ci ay âge rek ñu ëpp alal ay mag lañu néew gi doole yi ay ndaw lañu ndax ëpp ngay leen ëpp alal lañ leen magee ci alal kon nañ leen yërëm di dimbale leen ñi gën a âgé ay mag lañu nañ yërëm ndaw ñi ndax gis nañ luñ gisut xam luñ xamut bu ñu leen bàyyi ñu boy nañ leen yar teg leen ci yoon waaye ndaw ñi it nañ wekk mag ñi ndax at yooyu néew gi doole it nañ wekk borom alal yi ndax man nañ luñ mënut te ñu ngi leen di dimbale borom xam-xam yi ay mag lañ ci ñu amut xam-xam nañ yërëm ñu amut xam-xam ndax ay ndaw lañ ci xam-xam ci seen kanam teg leen ci yoon wi wax leen lii dëgg te bañ leen exploité lekk seen alal waaye ñu amul xam-xam it nag nañ wekk mag ñooñu respecté leen ndax xam-xam ci la malaaka yi sujjóotale woon aadama te ñoo fi jiitu aadama ndax koo jaamu yàlla fuuf ndax duñ mooy yàlla waaye ëpp ba mu leen ëpp xam-xam fan bi ni bi asmaa haulaay ñu ne subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakim mu ne aadama wax leen turu yëf yi aadama de leen lii mooy palaat lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy nangam bañ paree mu ne fas jurule aadama gaa yëpp sujjóot wekk la woon c'est parce que ay ndaw lañ ci xam-xam aadama doon seen mag ci xam-xam kon aadama yërëm na leen ndax xamal na leen yëf yi waaye ñoom it respecté nañ aadama ndax sujjóot nañ iblis ma bañoon torox na ba faw kon ñàkk a wekk ki la mag dalay andil ñoo dindi say garaat ñu wàcce sa maqaama
ñu toroxal la mbugal ñeel la te loolu réew koy def buur yi muy président yeeg njiit yi ay mag lañu ñi ne ci seen ron population bi ay ndaw lañ nañ leen yërëm ci sàmm alalu réew mi mission bañ leen jox ñu teg ko ci yoon bañ fee nekkal seen bopp nefar ci askan bi parce que askan bee leen fal waaye ñi nga xamee ne ñoo ne ci seenuf nañ leen wekk bañ di leen xas di leen tuumaal di yàq seen der te amuñ ci ay preuve te fañ leen teg ñu liggéey ngir doxal pàcc boobu ñu leen jox su boobaa respecté nañ ordre bi nga xamante ne nii moom la njiitee teg kon su yonentu waxee ne mag ñi nañ yërëm ndaw ñi nañ weg mag ñi ci côté bu nekk la fu la waa ji ëppale rek mag la ci yow foo yéese ci moom rek ndaw nga ci moom na la yërëm nga weg ko da nga wax ji bu baax a baax kon yow yërmaandeg yàlla googu mu wax yow loo ci def yow ca ña nga mag wegelek ndaw ñooñu ci ñi la mag yow loo ci def nga bàyyi ci xel kon yooyu lañ la andiloon ci biti ci njëkk ak yàlla gi ak ci mujj ak yàlla gi ak ci feeñ ak yàlla gi ak ci nëboom gi aslan nag yàllaa fi jiitu booba dara xamut abadan yàllaa fi mujj lépp jeex mu des fi zahiran am na lu ci gaa yi wax muy sufiyanke yi kon fi nga doon dégg su jeexee say batterie jeex na demal sarsa jiwaat kenn ci ñoom nee na mimma yaddulu ko ala wujudi qahrihi subhanahu an hajabaka anhu bima laysa bi mawjudin maahu ñooñu nag yàlla la ñuy làkk bokk na ci liy tegtale ne yàlla mooy ki not mbindeefam yi ba suñ déggee moo tax ñu dégg suñ gisee ci gisam nga lañ gisee suñ waxee ca waxam nga la ñuy waxee suñ defee ca kattanam nga la ñuy jëfee nee na bokk na ci li ciy tegtale loolu mooy li àndul ak yàlla ci nekkam gi bim la yiiree yàlla li amut ndax yàlla lu nekkul ak moom ci nekkam gi rek amut waaye li amut nu mu lay yiiree ki am nee na loolu tegtal la buy wane ne dëgg-dëgg wowal xaayiru fawqa ibaadi yi mooy jubal ku ko neex mooy dëngal ku ko neex mooy xamal boppam ku ko neex waaye mooy xiir boppam it ku ko neex nee na loolu tegtal la ci li amut bi mu la yiiree ki am loolu moo lay won ne am na ku lay manipuler ba gumbaloo la te gisoo loolu la waa ji wax keneen ci sufiyanke yi moom mu ngi ci zaahiree toog yàlla gi baatinee toog yàlla gi awalee toog yàlla gi aaxiree toog yàlla gi ci lañ nekk ba léegi waaye nag dañ changé passe bi kayfa yatasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi asara kulla shay'in waa ji nee na naka la am mbir di meloo bo yiir yàlla te yàlla feeñal lu ne ki feeñal lu ne naka la dara di mun a amee jëmm ba yiir ko maanaam ba nëbbu ko moom question boobu la posé moom ki feeñal lu ne lam feeñal naka la mun a yiiree yàlla question la réponse bi yéen a xam kayfa yatasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi zahara bi kulli shay'in naka la ko mbir di yiiree moom yàlla ba du feeñ te yàlla feeñ ci lu ne beneen question ngi noonu ku am réponse bi nga yooy tag sa ngegenaay soo ko xamul nga dem wëri sëriñ bu mat sëriñ mu teg la ci raay bi waaye du dox ci jéeri ji de ci raay bi rek day am raay rek raay ba nag mu nga jeexee ca géej ga foofu mooy terminus am géej ak yàlla ga
kayfa yatasawwaru aw yutasawwaru kayfa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi zahara li kulli shay'in ana nan la yiiree yàlla loo xam ne mbir ana mbir nu muy yiiree yàlla te yàlla mooy fee ñeel lu ne ci lu ne moom question boobu la posé keneen mu ne kayfa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa al-zahiru qabla wujudi kulli shay'in waaw mbir nan lay nubboo yàlla te yàlla mooy ki feeñ avant dara di am kon la am fu mu war a jóge lu mën a yiir yàlla te yàlla mooy ki feeñ avant loola di am loola nan la mën a amee ci biir am ak yàlla gi ba nëbbu yàlla moo tax yàlla ne bët yii ci sa jëy yi duñ gumbo waaye bët yii ci xol yi ñooy gumbo laa yudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar bët bi man ta jot yàlla yàllay jot bët bi xoole ko mu ne nag xat jaakumul basaayir nag yi ñuy gisee dikkee na leen de ku gis nag yaa xam ku gumbo nag yaa xam mu ne kayfa yutasawwaru ana nu mbir di meloo an yahjubahu ba yiir yàlla wa huwa azharu min kulli shay'in moo gën a feeñ lu ne yàlla ne gën a dang lu ne maanaam moo gën a fës lu ne yàlla moo gën a fës lu ne te li lay yiir da lay gën a fës pour mun la yiir maanaam da lay ëpp boog pour mun la muur ndax dërëm bi nga dugal ci poos bi gisatoo ko poos bi daa ëpp dërëm bi yàlla nag daa gën a fës lu ne moo ëpp asamaan kon nu ko asamaan di muuree ba duñ ko gis moo ëpp suuf si àdduna ak àllaaxira boog moo ko ëpp kon loolu nu àdduna di muuree yàlla nu àllaaxira di muuree yàlla kayfa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa aqrabu ilayka min kulli shay'in waaw mu ne naka la ko mbir di muuree ba dootu ko gis te yàlla gën a jege lu ne boppam lu ne yàllaa ko gën a jege boppam ki la gën a jege sa bopp kay xanaa ko yow kay yaa yiiru waaye yàlla moom mënta yiiru lu sori kay moo la mën a nëbbu Dakar ñun ñu ngi fi mënuñ koo gis parce que daf ñu sori yàlla nag moo la gën a jege lu ne waaleykum salaam wa rahmatullah wa kayfa yutasawwaru an yahjubahu shay'un walaw laaw maa kaana wujudu kulli shay'in nan la ko mbir di mun a yiiree te su dowudoon nag yàlla dara du am ci amam gi la lu ne amee walaw laahu su dowudoon ak yàlla maa kaana wujudu kulli shay'in xam ak lu ne du am du nekk yaa ajaban kayfa yasaru wujudu fil adami xéem naa kéemtaan kawtéef ana luñ amal maanaam lu am nu muy feeñee ci lu amut ci ñàkk lu dowul yàlla rek adam la lu am nu muy feeñee ci lu ñàkk kon kay kullu man alayha fanin foofu lay leere lépp day jeex su dee amoon na wa yabqa mu des wajhu rabbika zul jalali wal ikram am kayfa yasbutul haadisu ma aman lawu wasful xidam mu ne mbindeef nan lay saxee ànd ak koo xam ne meloog njëkk moom moo ko am muy yàlla loolu nu muy amee ma taraka min al jahli shay'an man arada an yahdusa fi l waqti gayru ma azharahu llahu fii
mu ne waa ji bàyyiwul ci réer dara li doon réer lépp la boole ramaas ngóor si moom daa boole ramaas lépp lu doon réer ñu ne koo kan la mu ne koo xam ne daa bugg a amal ci waxtu loo xam ne yàlla feeñalul loole ca waxtu booba xaw ma nag lu mu bugg a wax kon waa ji nee na ma arada himmatu saalikin an taqifa indama kushifa laha ila wa naadatul hawatiful haqiqa yitteeg aji soobu ji ci péyeb yàlla bi nammuta taxaw ca la nga xam ne yàlla huñil na ko ci ay mbóot ba dindul ko kiiraay yi ndare rek maanaam waxtu bu buggee taxaw rek haatifu haqiqa mu ngi koy woo ne ko allazi tatlubu amaamaka li ngay wut mu ngi ci sa kanam wala boog li ngay wut ci sa kanam wala tabarrajat zawahirul mukawanaati bum la taaral mukk zahiru mbindeefi ila wa naadatu haqaiquha ndare haqiqa ye ñu ngi lay woo naan la lii ngay hoote naa mel ni rek innama nahnu fitnatun fala takfur ñun fitna lañ yii rafet nii ngay seen noonu ñu ngi laan la ñun fitna lañ bul weddi moo tax wa man ra al xalqa ka sarab faqad taraqa anil ijaab bàyyi nee na képp koo xam ne gis na mbindee fi comme njunox kooku yéeg na ca péyeb yàlla ya walis kiiraay njunox mooy soo nee ci tali bi di dox da ngay seen ci sa kanam wala ca tan ba luy malasi nga yaakaar ne ndox la soo fa demee loo fay fekk tali rek nga fay fekk mbindeef noonu la mel ci yàlla lii la waa ji bugg a wax gis nga soo tiimee télé bi wala nga dugg cinéma di seetaan écran bi am na lu yëngatu di wax nga koy gis waaye soo lambee loo fay defe di nga fa fekk dara soo demee ci télé bi di nga gis waa ju taxaw di wax yëkkati loxo ñii di yuuxu waaye soo lambee doo fa daj dara veer rek nga fay daj su doon cinéma it xeer rek ngay daj nii la mbindeef mel ak yàlla xaqa qadri wa miqdaaril azim aqukum fi millah idris turala sani kullu amin wa antum bi xayrin